li di bokki taalibe yi jot na ndigal ci sëriñ Tuubaa Cheikh Mouhamadul Muntaxa yàlla na fi yàgg lool te ànd ko wér tey jii ci àllarba ji yemoo ak ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru rajab di bisub séentu bu njëkk bi juróom benn waxtu ci ngoon tegalee fanweeri minit mu yabal sëriñ Mamor Mbàkke moom Cheikh Mouhamadul Fadal ak sëriñ Cheikh Mbàkke mu sëriñ Abdou Latif ak sëriñ Muntaxa mu sëriñ Mamor Pakala ak sëriñ Xaadi Jaxate ñu daje ci kër sëriñ Tuubaa gi ci jumaa ji. sëriñ Mamor yëkkati kàddoom wax ne sëriñ Muntaxa nee na bu subaa ci alxemes ji la bëgg fu ab murit ma ne ci biir réew mi ak bitim réew nag la wax na ñépp maase ci jàng alxuraan. ni nu koy jàng it sëriñ bi dafa wax ne ku mën a jàng yow képp ab kaamil nanga ko jàng, ku mën a bokk nañu bokk ab kaamil, ñu ko mënut te mën a wut ñu leen jàngal ab kaamil nañ ko wut te jànge ko ca kenn ku ne fa nga ne ca sa kër. bu dee ci sa place nga toog nanga ko fa jàng, waaye fo nit mën a ne ca mën a wàcceeb kaamil daal bu subaa na teewlu ñun ñëpp ñu jàngandoo alxuraan. kaamil bi it buñ koy jàng sëriñ bi dafa wax ne nañu ci fas bala ñu ko tàmbali na ñoo ngi fas yéenee sant la sëriñ Tuubaa yàlla mi ko bind. ñi ngi fas yéenee sant la sëriñ Tuubaa yàlla boromam subhaanahu wa taala di fas yéenee sant la sëriñ Muntaxa sëriñ Tuubaa mi nu yàlla booleel. suñu fasee ñaar yooyu ba noppi nañu ci boole jàng xasida, waaye nañu ci boole bernde ci képp ku ko man. suñu ci noppee nan ñaan yàlla jàngoro ji nga xam ne moo tiital àdduna suñ borom génne ko ci àdduna bépp, génne ko ci doomu aadama yépp. état d'urgence nag la sëñ Muntaxa woote, nee na nuñ ko mën a gaaw a defee suba ci alxames ji gën jaa yeex àjjuma ji, waaye ñaari fan yooyu bu mu ko génn. kon suba la benn fan ci weeru baraxlu ndax weer wi feeñ na ci Tuubaa. seen mbokkum taalibe Fallou Galass Syll